Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu sonnaan seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko di nuyu Serigne Galas Mané di ko ñaanal fan nu gudd ak wér. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci conférence de presse bi nga xam ne Serigne Bassirou Gueye doon na ko amal tey te am ay jàngat yu bari yu ñu ci seetlu. conférence de presse bi Serigne Bassirou Gueye daf cee wax ne ku mel ni capitaine Touré mi nga xam ne moo yore woon dossier bi wala enquête bi daf ko cee mel ne ni mu ko ci waxee daal boo koy dégg day mel ni dafa wax ne capitaine Touré àndut ak xelam ndax yabaloon noonu ab docteur sax bu koy xool. beneen bi ci desaat mooy capitaine Touré gis nañ ne buñ ko invité ci télé yi sax day wax ba ci yàgg mel ni la absenté di laaj lan laa doon wax ba ñu ko delloo si wax ne waa gendarmerie ñoo ko raje boobu tamit man damay xaw naa ci jaaxle tuuti ndax parce que su fekkee capitaine Touré mi moo doo toppatoo woon dossier bi te nu wax ne ni mu ko waxee mel na ni xelam dafa neexul ndax dossier boobu lii laaj la ndax dossier boobu capitaine Touré lam ci bind est-ce que c'est valable parce que bu fekkee ne nii bi muy def lii booba xelam taxul mu ànd ak xelam lool dossier boobu ndax dossier la boo xamante ni bu valable la wala lam ci bind lu nu war a mën a comprendre la wala lu nu mën a teg ci taabal ji la loolu xaj na ñàkk xam loi bi yoon bi moo tax ñu koy laajte. beneen bi ci desaat kii nu mu tuddati sëñ Bassirou Gueye wax na ne lii benn laaj la bu jëmaat ci moom mooy docteur bi nga xam ne moom lañ ko yóbbuloon mu dem seeti Adji Sarr moom moo ko visité wax ne kii nangami fan ñaari fan wala 24 heures wala nangami fan yi yoo xamante ni xamul dara ci wàllu diggante góor ak jigéen kooku jàpp naa ne mooy ki ci gën a doon professionnel ki ci gën a am yàqin ki ci gën a xam gu leer te Cheikh Bara Ndiaye mi wax na ne comme ni mu ko waxee koo xamante ni 30 ans am na ko ci expérience ci mbir moomu kon moom comme ni mu waxee léegi moom sëñ Bassirou Gueye ne 27 ans am na ko expérience nekk na ko kii fii ci Dakar nekk na fi 9 ans kenn mësu koo taqal kenn mësu koo xam ci loolu jàpp naa kon nin koy gëme moom ci li mu doon génn di ko wax jàpp naa ne ni lan war a gëme kii nga xam ne moo di docteur bi te docteur bi wax na loolu te ñu bari dañ koo comparé ak boroom xam-xam bi comparé ko ak bu mel ni Kaliphone Ba ak bu mel ni Secteur Ndour ne loolu moo leen yóbbu foofu ndax kon loolu mënoon na ci beneen bi ci des wax na ne Ousmane Sonko complot bi mu ciy wax ak ñi mu ci tudd ñëpp te booba yëf yi xewagul booba kenn yëgagul mënoon nañ koo jëli booba gis nañ ne Ousmane Sonko joxoon nañ ko plainte pour mu waroon a wuy ji war a ñëw Ousmane Sonko booba député la ndax jox googa ak ba am lu fa xew ay bur yu xew fa ndax jox googu moom loolu yoon la woon wala du woon yoon loolu tamit benn laaj la woon ndax Ousmane Sonko dafa bañ ndax booba député la ñu mujj dem dindi kiraayu député ndax yoon la woon ñu joxoon ko plainte ndax loolu njuumte la woon wala du woon njuumte wala yoon la woon wala du yoon loolu it ab laaj la boo xam ne comme conférence de presse am la bu mu def noonu. benn bi ci des wax na lu mel ne Ousmane Sonko ne Mohamed Mbaye bi ko Adji Sarr waxee loolu dana ko nigal ban am ci lu leer ban am ci dëgg-dëgg lu leer moom mu wax ne Ousmane Sonko waruñu ko ci juma waruñu ko ci école waruñu ko fenn lu dul ñu ngi koy wër ci salon de massage fa lañ koy wëree foofu ñu fiy laaj ak di fi wax la Cheikh Bara Ndiaye xool salon de massage kenn dafa warte dem wala dafa baaxul wala yéen ñi nga xam ne yéen a ko joxe autorisation yéen a koy tuutale noonu yéenay wan ne kenn waru faa dem wala ku am dignité wala dara te salon de massage
nit ñëpp am droit war faa dem yéen loi bi ayewu ko ñu war faa dem ndax dafa wërte dem ba nga naan ci juma ngeen ko waroon a séntu wala dara Ousmane kay doon nañ ko séntu ci juma mu am benn ajjuma mu bëgg a julli ji fii ngeen ne ko doo julli ji loolu police bi moo ko def ndax loolu droit la woon kuy dem massage yéen aayewu leen ko muy dem juma ngeen aaye ko benn bi ci des massage yi tamit dafa araam wala dafa bon wala loi bi daf ko aaye ba Ousmane kenn waru ko faa xaar wala kenn waru ko faa séen loolu it beneen laajte la ñu ngi bëgg nag tontul ki nga xam ne moo di kii benn bi ci des waroon nañ ko bëggoon naa ñu laajoon ku mel ni kii sëñ Bassirou Gueye ne ko président Macky Sall dafa wax fii loo xam ne ñëpp a ko déggandoo dafa wax ne dossiers yi am na ci dossiers yoo xamante ni man maa ci teg sama tànk maa ci teg sama conca ndax suñ ko xoolee muy dossier boo xamante ni bu garaaw la boo xamante ni ministre bu ko procureur jotee wala justice ñooñu ñëpp buñ dikkee ci man lay dellusiwaat te bu boobaa kuy doon responsable bu dee dossier bu mën a taalam réew te dossier bi dossier la boo xamante ni 14 mort na ci ndax dossier bi dafa bokkul ci yu nu jàpp ne mën naa yëngal réew mi wala mënu koo yëngal ak président sañ-sañam ak loi bi mu may na ko dossier bu ko neex mu classé ko dossier bu ko neexut mu bàyyi ñu def ci la ci yoonu santaane loolu ni ngi la ko bëggoon a laaj ki nga xam ne moo di sëñ Bassirou Gueye beneen bi ci desaat conférence bi sëñ Bassirou Gueye doon def loolu mi ngi jëm ci RTS conférence bi sëñ Bassirou Gueye doon def defu ko ci turu Sénégal goo xamante ni maanaam daf ko war a def rek ci turu Sénégal ndax dafa yor ndomba tànk defal ko waa Sénégal gépp moom conférence de presse bi mu doon def personnellement la woon mook Ousmane Sonko ñoom ñaar loolu RTS daf koo jël di ko teg te Ousmane Sonko day def conférence de presse pour jëmale ko ci comme sëñ Bassirou Gueye wala jëmale ko ci kenn te duñ ko teg ndax sëñ Bassirou Gueye dafa ëpp Ousmane Sonko àq ci réew mi wala da ko ëpp àq ci RTS wala waa RTS lan moo ci seen yoon ndax kii bi ñoom li ñuy wax ne dossier complot la ndax ñoom li sëñ Bassirou Gueye wax ci dossier bi daf leen a arrangé ba tax ñoom ñu koy kii te dossier bi jàpp nañ ne waa APR ñoo ëpp lu ñu wax ci dossier bi buñ doon wax ku ci ëpp lu mu ci wax waa APR ñoo ci ëpp lu ñu ci wax te wax jën ci doon wax waxuñu woon ngir nit dëgg liñ ci doon wax li ci ëpp lépp mooy dañuy wax ndax nan lañ mën a dugale seen ki nu jàkkaarloo muy Ousmane Sonko ba dégg ngeen fii Abdou Karim kii wax na ko moom it waxoon na lu mel noonu waxoon na ne man su ma liggéeyee su ma wàccee du ma dem ay sis bote du ma dem foofu ci massage ndax massage bi kon da ngeen ko fee war a jële comme lee ngeen baaxul comme yéen du ngeen fa dem ko fay demee tamit ngeen wane ne ko fii kenn waru fee dem ndax yéen ñi may autorisation ay jigéen di ca liggéey ndax ñooñu waru leen ko woon a éliminer loolu beneen kii la benn bi mooy waaw mooy loolu RTS ndax daf lu tax ñoom ñu koy génne te Mimi Touré même heure même jamono la doon def li nga xam ne moo di conférence de presse te bosam lim doon wax loo xamante ni diggante ma la ak waa parti APR la te loolu moo gën a nationalité fuuf ci réew mi ndax parce que loola ak député la boo xamante ni Mimi Touré dafa demoon askan wi fal ko te ko mel ni sëñ Bassirou Gueye du askan wi ñoo ko fal loi moo ko fal wala décret moo ko fal wala dara mais Mimi Touré dafa demoon loi moo ko fal loi boobu wax na ko sax moom nee na man waa APR farunu ma waa Benno Bokk Yaakaar ndax booba gënut woon ñu def waa télévision RTS wane ko ba waa Sénégal gépp mën a xam ne lii nu ko def dafa jaarut yoon wala dafa jaar yoon loolu it kenn xamul lu mu doon yi daal ay laaj la yoo xamante ni xam naa yàlla defee sëñ Bassirou Gueye am jot wala mu génnaat comme xañ na ñàkkul dina génnaat loolu tam ay laaj la yoo xam Sénégalais yi ñoo koy laaj man maa leen ko doon jottalil waaye di ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor